wax misaal ci hudhud bi moo waxoon monsieur Njubure xam nga Seydina Suleymaan benn bés moom yàlla da ko tàggaloon ngelaw léegi ñanaay lépp nekk ci waawam ci jamonoom mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di moo tax nguur gi mu amoon duutu amati ci kaw suuf bis nag daa xëy ne wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al hudhud daa xëy ne man kat gisuma monsieur Njubure fu mu dem am kaana min alxaaibina fu mu war a dem laa xamut la uadibannahu adaban shadidan aw la adbaxannahu aw la yaatiyanni bi sultaani mubin ñett mën a am bu fi ñëwee benn muy ma xibaar bu leer wala boog dinaa ko faat wala ma tëj ko mooy mbugal ko xam nga am picc lay waxal de xam nga ko te ab yonent maanaam weesu na yew dara maanaam xam nga am na ñoo xam ne jamono ji boo kuy wax picc moom dañ jàpp ne kii moom daa yewwut fekk kii moom maanaam ci dayob yewwute fa la ne xam li xew dégg lakk yépp fi ne jamono ji daanaka xam nit ñi moom si ñoom wàll digal lii njàppeek yow sax lu kenn xamul la mooy da ngay dégg tubaab rek jàpp te yow yow fekk tubaab du tus lu muy aw lakk rek moog séeréer rek alpulaar rek wolof yi ñoo yem bu ko yi gënul sax wolof fi ne dañ koo funkut waaye lakk moo gën a am maanaam moo gën a gànjaroo lakk yu bare li mu am ci baat lakk yu bare amuñu ko léegi nag lu mën a xew Seydina Suleymaan moom bi mu gisul picc mi loolu la wax benn muy indi ma xibaar bu leer mbaa ma faat ko mbaa ma tëj ko nee na fa makatha gayra baidin fa qaala axattu bi ma lam tuxit bihi picc mi ku dëgëru fit la bi mu ñëwee li mu wax Suleymaan mooy Seydina Suleymaan ne ko damaa xam loo xamut xam nga axattu bi ma lam tuxit bihi yu ñuy mu laaj ko foo mën a nekk foo nekkoon na yaay mu ne ko man de ñëw naa waaye nag am na lu ma jot a xam loo xam ni xamoo ko wa jiituka min sabain bi nabai yaqin tam nag di ko wax ak xibaar bu lu mu gis ne ko damaa demoon fu ñuy wax saba indi naa fa itam xibaar bu leer inni wajadtum imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli cheyin wa laha arshun azimun wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duni illahi wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabili fa hum la yahtaduna tam la di ko leeral ne ko man damaa demoon ci bërëb bu ñoo saba kon mu la xamal ne xàmmee na bërëb yi xam na ne fii mooy Sénégal fee mooy Mali fee mooy nangam ndax moom Égypte la jóge xam nga wala ok Palestine la jóge dem ba Yaman saba man ci Yaman ne ko fa laa demoon fekk fa soxna soo xam ni mooy kilifa ga ñu bari doole lañ nag mu yor dégg nga maanaam nguur boppam ne ko moom kat ba mu demee dama ko fekk moo ngi nitam ñëpp ñu maasee di jaamu jant bii te du jéemuwuñ seetaan ne jéemuwuñ yàlla seetaane moo leen rafetalal loo xam ni baaxul moo tax ñuy jaamu jant bi kon moom mi xam na fi ne tey maanaam ñi gëm ak ñi gëmut xam nga kii xamee na ngëm xam na lan mooy yàlla xam na seytaane xam na yooyu yëpp xamee na ko am nga picc mi te picc mi wax teg ci nag maanaam tàmbale yedd ñi allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju lxaba fi samawati wal ardi wa yalamu ma tuxfuuna wa ma tuclinuuna allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim ne ñoom li ñu xamul mooy yàlla bi nga xam ne boo nekkee ci asamaan si léeg-léeg nga gis seen ab fepp ci suuf te moo la ko xéwale nga mën caa dem for ko nee na yàlla moom kenn wër ko fi bàyyi di jaamu beneen xam nga picc fa mu nekk rek ak aalam ba ne environnement bi mu ne foofu lay mën a waxee xam nga moom xam na jàpp na ne yàlla mii nga xam ne moo lay defal fepp yi ngay for boo jooju yàlla moom kenn wër ta jaamu jeneen yàlla di ko fi bàyyi qaala sananduru a sadaqta am kunta min alkaadibina Seydina Suleymaan ne ko danañ xool xibaar bii nga wax ndax wér na wala wérul ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg daal di koy yónni nag idhab bi kitaabi hada fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum maanaam moo tax xam ne ñoom kon xam nañ yàlla xam nañ ngëm ak ñàkk a gëm xam nañ bërëb yi dégg nañ maanaam li ñuy wax noonu nii xam nga sëñ Omar Diop mu baax mii di borom bërëb bi ko sëñ bi bind lettre xam nga mbokkam moom mu ne ko ismuhu kasmi alxasan waaw mu ne ko fi'luhu kasmihi muy sëñ Daaru Asan Njaay xam nga sëñ Daaru Asan Njaay moom wër na ne sëriñ bi waxoon na ko ne fii de boo fi toogee di nga dem ba li picc sab di nga ko xam te loolu ci mujjam wax na ne moom dem na ba maanaam xam ko
am na ñuy nettali ne am na ñaari picc yu mas a gis kii mu yéem sëñ bi ne sëñ Tuubaa de moom lu ma mas a wax rek gis naa ko ne picc mais de la ma wax morom ja mooy garab gee sëñ Daaru Asan di jàng alxuraan fa laa bëgg nu fanaane fa tey xam nga kooku picc mi xam ne kii mooy sëñ Daaru Asan xam ne fii dañu fi jàng alxuraan xam ne lii mooy alxuraan maanaam picc yi ak yooyu kon ni ñu leen bëgg a woyofale nii ak di nga leen di jàpp ne woyof nii woyofut noonu ab adduna lañ dégg nga moo tax alxuraan bokk na ci bët bi muy xool mala yi ak jur gi mooy da leen a teral wane na itam seen daraja ak seen wàccuwaay wax itam taxawaay bi ñu am ci wetu doomu aadama moom dong du doon moom adduna si dara du jag mala yii lu ci bari noonu ci